asalaamaaleykum chers téléspectateurs comme internet yu Diama TV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziyaar di leen jox seen wàcc waa di leen ñaanal jàmm j'espère que sama nuyoo fekk na ñëpp si jàmm gannaaw ba ngi nuyoo kilifa diine ak kilifa aada baax a baax ñoom te doleen seen wàcc waa di leen ñaanal yàlla dafa leen jàmm ñi nga xamante ne ñoo nekk si jali kilifa yëpp ñu leen ñaanal bu baax a baax yàlla na yàlla guddal seeni fan wéral seeni cër oyofal yan yi yàlla mën na ko yàlla na ko def ak bépp kilifa diine boo xamante ne yaa ngànk rek muy murit di tiijaan di xaadir di laayeen di canaba di loo mënta gis ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di leen jox seen wàcc waa di leen ñaanal jàmm di wax nag toujours rek comme ça suñ ko waxee rek saa bu ñu commencé ñi nga xamante ne dañuy toog jàkkaarloo ak ñu di ngi seetaan muy suñu mbokk internet bi ñi nga xamante ne ñooy nekk si télé bi ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di leen jox seen wàcc waa di leen ñaanal jàmm waaye itam comme ni ma koy waxee toujours nee naa du ma tàmbali te du ma nuyu ñi nga xamante ne ñoo nekk si hôpitaux yi macha allah yàlla na yàlla dimbali leen fëgg seen bopp ba ngeen delluwaat seen kanamu njaboot si bak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye itam ñaanal bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw ñaan leen caabi féete leen kanam yaa dafa leen jàmm fa ñu nekk te buñ fa génnee yàlla buñ fa delluwaat yàlla mën na ko yàlla na ko def si bak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye itam ñaanal bu baax a baax way dawle ñu jiitu ñaan leen baax a baax yàlla na yàlla yeesal njéggal ak yémane si ñoom yàlla xëy leen àjjana ñu dee nan def si àdduna bi rawatina sama baay bi nga xamante ne moo teel a dem ak ki nga xamante ne moom mooy sama nijaay ak ki nga xamante ne moom mooy papa si ñun di papa tonton Moussa ñu ñaanal ñëpp tan may mën a caam ñoom ñëpp ñu leen si ñaanal bu baax a baax yàlla na leen yàlla xëy àjjana si bak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam comme ni ma koy waxee toujours nee naa leen rek sama plateau du ma si wér benn yoon dafay am tout le temps ñi nga xamante ne ñoom laa siy féggool bokk ak ñoom li nga xamante ne moom mooy waxtaan bi gannaaw moo leen nuyoo jox leen seen wàcc waay baax a baax di leen dalal jàmm di am toujours mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yéen Aïcha ma daal di bàyyi yaay ware mu daal di nuyu téléspectateurs yi gannaaw bu micro bi tàkkee rek Aïcha mu baax tàkk na Aïcha auzubillahi mina saytaani rajim bisimilahi rahmaani rahim ginnaaw bu ñu santee yàlla julli ci yonante bi sang-sang yi sant suñuy ñaari waajur dañuy ziyaar suñu wasila seexul xadim ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér Mbàkke Bàlla di nuyu mbokki àddina di nuyu mbokki internet di leen nuyu yéen ñi nga xam ne yéen laa bokkal plateau bi may naa jooma macha allah di leen nuyu bu wér a wér a wér di rafetlu plateau bi nga xam ne saa su ne ñu ngi ciy ànd macha allah di ñaanal ñëpp jàmm nag di nuyu fépp foo xam ne rek nit a nga fa ci àddina wërngal képp nuyu naa la bu baax a baax jox la sa wàccuwaay ziyaar la macha allah mu ngi noonu ñu ziyaar ko bu baax a baax moom taaware ma daal di jàll si nga xamante ne moom mooy sama doomu lay joo ma bàyyi la nga nuyu téléspectateur yi ngi seetaan gis naa la yóbbu la macha allah macha allah di la jàppale rek fay naa la bu baax baax na may na bisimilahi rahmaani rahim auzu billahi mina sheytaani rajim ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci Seydina Muhammad sang-sang yi duñ def lu dul sant suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax a baax a baax ñaaneel wër gudd fan ak fekkee amiin yaa rabbi di santaat suñu borom kër bu baax a baax a baax waaye di leen sant yow mi nga xam ne yaay borom plateau bi di la sant di la gërëm di sant sama mag ji toog di am contentement ak mbégte fekkoog moom ci plateau bu mag bi di may naasu dëgg la macha allah mu ngi noonu dañ koy jaajëfal bu baax a baax waaye itam nuyu bu baax a baax ak ziar ñi nga xamante ne tey ñëpp ñu ngi toog jàkkaarloo ak ñu seetaan nee naa leen ñi nekk si réseaux sociaux yi suñu mbokk internet yi ñi nga xamante ne aussi ñoo nekk seen bureau seen liggéeyukaay ak fu ñu mënte nekk rek jàppale leen ñu ngi fekk leen ba fa ngeen nekk jox leen seen wàccu waay ñaa leen jàmm baax a baax comme ni ñu koy waxee toujours nee naa mën ngeen yëkk seen téléphone ngeen commencé daal di def appel ndaxte teraanga yaa ngi fi ba léegi jeexul bu sooba yàlla bu ñu duggaate si beneen semaine bi ñu commencé nag maye bon yi ñu doon wax muy bon lettre yeeg bon yi nga xamante ne moom mooy ongle yeeg yëpp ñu daal di leen koy jox incha allah rabbi waaye tamit li nga xamante ne moom mooy dolli ma ñu jaale bu baax a baax sponsor yooyu ak nga xamante ne moom mooy xaarim tatouage waaye itam nuyu baax a baax ak nga xamante ne moom mooy Daara Khoudoss cosmétique boole si Maodo Ndiaye borom Jamal accessoire ak Nafika borom Jamal accessoire ñu leen di nuyu ñoom ñëpp bu baax a baax di leen ziyaar di leen jox seen wàccuwaay waaye itam li nga xamante ne moom moo fi am xam nga ku ne ñemee dañ laa dee te ku fi dem dañ laa buux comme ni ñu koy waxee toujours maa ngi nuyu baax a baax tonton Moussa Ndiaye chéri Soda Thioune maa ngi koy nuyu baax a baax di ko ziyaar di ko jox wàccuwaay moom tam ndax nee naa la moom kenn la si man wax dëgg yàlla ndax lu ma am rek loxoo ma ngi ca biir lu ma am lu mënti doon rek loxoo ma ngi ci biir maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax waaye itam remercier ñoom tonton Thieli waa dolli ma bàyyi ma kenn ñoom ñëpp ñu leen jaajëfal bu baax a baax xam nga korité bi dafay laaj laax bi nag boo koy def il faut nga am sow bu baax donc sow bu baax bi nag maa koy joxe fii si mim réew ànd seek bi nga xamante ne moom mooy sponsor mag bi ci dolli ma ku si bëgg rek mën nga yëg sa téléphone 78
116 82 30 bu saturé rek nga jël bi si des 206 209 après nga ba 54 pour daal di mën a accéder si li nga xamante ne moom mooy émission bi. waaye itam comme ni ma ko waxee bi itam dama koy may damaa bëgg xale bu ma woo rek ma jox ko mu préparé si li nga xamante ne moom mooy maquillage Korité incha allah. waaye itam am nañ fi peñe ndogu yi mu ngi nii ku fi woote rek incha allah ñooy la si jox des naa fi lu mat presque 5 ku fi woote rek ñu jox la ko. waaye itam am naa fi loo xamante ne ay koppar la koppar yi nag yéen ñi nga xamante ne yéenay oote ku si bëgg am ndogu laa lay jox. heure ndogu jot nga dem jëndi sa café sa meew sa lépp sa heure ndogu daa bëgg tee wala balaa muy jot nga bëgg ndogu amoo jëla sa crédit nga woo ma incha allah léegi ma envoyé la boo amee bula kii bi bula noir bi dama la koy envoyé boo amee OM dama la koy envoyé bëgguma def publicité. Aïcha mu ngi noonu tey nag dañoo indi beneen thème mu nekk ku ne xam ne ne dañu waroon tëj depuis vendredi thème bi nga xamante ne moom mooy sukkaru koor. waaye vendredi bu ñu def émission dañuy jéggalu waa baax a baax waaye nag tey li ñuy def mooy dañuy waxtaan li nga xamante ne moom mooy gaspillage muy yàq. xam nga yàq bi si événement la ñëpp dañ ko si taamu. comme ni ñu koy waxee toujours nee naa am dimbali sa moroom ñàkkul wàññiwu dara. comme ni ko tonton Moussa Diagne di defee wax dëgg yàlla man des fois damay dem këram. fekk ñi ñi toog fa damay yéemu xam nga nit comme li ñuy wax bu la yàlla mayee yenn yi faaw ngay joxe. pour mën a am lu duggaat. lañu suñu borom may daf laa dénk rek moom xam na ne suñu borom da ko dénk moo tax ku am yaakaar da ngay sol sa daal dem si moom te boo demee du la nee na benn yoon tonton Moussa ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax yàlla defal la jàmm sàmm la aar la yàlla bàyyi la fi nga fekkee njëriñu njaboot yëpp incha allah ñu nuyu waa Makkatal Mukarrama ndax actuellement mu ngi Makka di def li nga xamante ne moom mooy si ponk julli la bokk donc ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax yàlla defal ko jàmm foofu mu nekk te bu ñu fàtte benn yoon si ñaan waa Makka yëpp ñu ngi nuyu bu baax a baax teg ko si loxoom moom ndax borom baax nee naa ko boo dem woon màkk sax aj gi danga koy am ndax dimbali doomu aadama la suñu borom wax lu rëy la bu dem woon màkk sax yool gi daf koy am ndax lu baax lu mu nekkee si diggu dëkk bi man ku ma defalu dara duma ko mas a wax donc dafa def ñu wax ko te ku def lu baax dañ koy wax te yemul si man kese ay mbokkaama njëkk ne waaw kon su ma ne waaw yaaxul dara mu ngi noonu dañuy daal di ñëw léegi-léegi si li nga xamante ne moom mooy gaspillage nag ku ne xam na ko événement bu amee xew bu amee ak lu mu mën ci doon donc yàq bi je pense que am na foo xamante ne xaj na fa ndax dafa am naru moo indi gaspillage parce que defoon naa ko benn samedi mais dañ ma ko laajaat tey parce que dañ ne Korité bi mi ngi ñëw tey gars yi dañuy yàq dañuy ko am 10 ginaar togg 10 ginaar bi leen ne 10 ginaar di ko lekk te am na doomu aadama yi toog yoo xamante ne mënuñu sax rey benn ginaar duñu leen ko sax jox li ñu bëgg mooy togg ba mu doy bu desee ñu ñaawlaak di këpp ngay romb si mbay di gis ginaar nekk si est-ce que taawale loolu nekk na lu baax. waaw may naa loolu moom daanaka rafetloo ma ko. ndax jamono ak fi jamono toll. toujours yow del calculer nit ki. bul calculer rek sa bopp. ngay calculer ñëpp di bàyyi xel ñëpp. ndax yàq moom baaxul. te képp ku koy def. avancement moom doo ko gis ci sa bopp. dëgg la doo avancer. da ngay dellu ginnaaw rek. dëgg la. yàq nag liñ si mën a wax yëpp bëri na trop. ndax li mu ëmb dafa bëri dëgg la mais jigéen ñi ñoo war a jàppale seeni borom kër. ndax góor ñi sonn nañ. daw guddi daw bëccëg. lu ñu am daw indi ndax njaboot. mais yow mi nga xam ne yaay soxna si. yaa war a jàppale sa borom kër. ni nga koy jàppalee nag bokk na si di ko jàppale muy sakkanal. dëgg la te yow yaa mën a sakkanal poosam. yàq baaxul. dëgg la ndax nit da ngay sóoraale ëllëg. dëgg la bul ne tey rek bës la tey bës la suba bës la dëgg la. mais loo am nga xalaat tey. bu subaa doo calculer suba. te loo fa dencul suba du ko fa fekk. dëgg la ba tax na ñun nañuy góorgóorlu di jàppale suñuy borom kër ndax yàq amul benn kii. sens dëgg la. mu ngi noonu comme ni nga ko waxee léegi xam nga tey yéen suñu genre suñu yaay yéen yàqatu leen. léegi suñu génération ñooy yàq. ñooy nekk si kër comme ni nga ko doon waxee sukkaru koor bi lépp si biir lay duggaat. da nga nekk si kër am sa fukki ginaar. nga leen sa beneen appartement rakk bi amuñu ginaar ñu lekk. nga jël fukki ginaar di ko jëri si kër gi ñëpp di ko gis. nga dem toog ko ba mu baax muy xeeñ ku ne si biir kër gi te doo si ñam. jaral na leen ñu bañ ñu toog ay jàmbur ñu ñëw toog Korité que seen famille ñoo bokk ak ñoom suñu génération bi tam li ñuy def tam day na waa joo da nga koy fii gis à chaque fois li nga wax nii mu doon lu nit ñi di dund. da ngay nekk ak nit ci kër même bu dul cadre événement même bu dul Korité nga gis koo dendel mu leer na ne ndékkiwul wala amul lu mu demee marché. dëgg la nga mën koo jàppale wala suur nga loo xamante ne quantité moom xaj na ci wala doomam lu mu mën a lekkee mais ñaane nga kooti dëgg la événement bi taxul ñuy wax mais maanaam yàq dama naan
dafa dëkk ak ñun dafa ànd ak ñun daf ñoo gunge ci lépp surtout ñun jigéen nga xam ne la plupart yàq bu amee bu dee 10 8 yi ci ñun la féete ñaar yi dem ci góor ñi te defe naa ne ñun ñooy société ñun ñoo war a defar lu yàqu ci ñun la waaye lu baax it jigéen la ñun ñoo war a xoolaat suñu toogaay xool lu mën a jëmale suñuy bopp kanam xool lu mën a jëmale réew mi kanam waaye xool it suñu ménage lu ko mën a jëmale kanam ndax tey boo amee jëkkër que ce soit nga gën ko jàng wala mu gën laa jàng qu'importe jigéen xelam yaatu na ci wàllu am na maturité ci wàllum calcul économiser jigéen bu économiser rek neex na dëgg la jigéen su bëggee yàq day yàq waaye su bëggee korkoral li mu yor day korkoral ba lépp mat keroog damay nuyu kenn de passage ay de Cissé def na ma keroog dama laaj sama jëkkër ne ko danga may jox 10 000 pour une semaine ma gérer ci koor gi yëpp doo ma jox dépense su reer bi ak ndogu bi lépp ci la bokk loolu mën na ne ñaari junni nee na loolu laa ko laaj di xool Papis lan la may wax 10 000 francs sama wujju perte tooga la pour man gëmuma ko woon mais bi ma laajte jëkkëram mu ne ma effectivement mu ne ma jox ma 10 000 10 000 yi 2 000 sama 2 000 kese moo ci yokk maanaam 12 000 laa gérer pendant une semaine ci laa togg ndogu ci laay togg ndogu dog bi si lay bokk tamit ak ay 12 000 francs mu ne ma jooma kon man lu ma def maa ko tey mu ne ma prochainement Papis ne ma 10 000 yi neex na ma dolli mu ne ku mukk jox ma 25 000 jox ma 10 000 xaw naa dee maanaam rek jàngal nit ñi ne jigéen lu mu bëgg a korkoral dina ko korkoral def ñun ñoo mën a jàppale ñi nga xamante ne ñooy borom kër yi di indi xaalis ñoo mën a jàppale ñi nga xamante ne amaguñu borom kër nekk ak seen i yaay wala seen i mag wala seen i frère ci biir kër gi ñu mën a économiser ndax dama naan foo xam ne da nga fay jëlee chaque jour boo fa dul delloo dara dootu fa des dëgg la dara du fa des mu ngi noonu dara du fa des wax dëgg yàlla moo tax toujours dañ koy wax nee nañ dañuy jël jigéen ne jigéen dafa mën a yàq alors que am na ñoo xamante ne duñu ay yàqkat ñenn ñi bu ñu yoree dépense bu leen joxee dépense weer day ëpp sax weer ñu koy yor di doxaa moom ça dépend sax la nga koy jox waaye tam ku ne xam ne ne comme ni nga waxee 10 000 francs nga yëkkati ko jox ko def ko li nga xamante ne moom mooy dépense semaine dog bokk si heure dogu nga jënd mburu imagine yow 10 000 boo si jëndee café meew mburu ak li ñu war a ndogee rek 5 000 day jeex beneen 5 000 xam naa beneen dépense lay man mu jeex une semaine imagine loolu xam nga moo tax toujours ñuy wax nee nañ gis nga góor ñi des fois dañ lay jox mais ñoom matalew ñu nañu jéggal si ay góoram nag am na ñoo xam te matalew ñu yàlla loolu leen may bu la yàlla mayee 5 000 may ma 2 000 may kii 6 000 kenn bi mataloo sa morom donc yow soo xëyee dépense bi nga yor moom ngay duggee marché man la ma yor moom laa duggee kii lu mu yor moom leen duggee marché donc ñu koy wax toujours ne jigéen même bu demee marché ak lu mu mënti yor bu demee bu ñëwee day defar ba mu baax te dara du feeñ loolu li koy waral mooy sutura si ak li nga xamante ne moom mooy participation ñun dañoo mën participer taawale jigéen moom dafa war a doylu jigéen boo doyloo rek lu la sa jëkkër jox di nga ci mën a organiser ba def ci li nga bëgg a def dëgg la waaye bu fekkente ne yow toujours da ngay luxati sa bët teg ko ci ki nga xam ne moom moo la raw loolu du la jëmale kanam dëgg la góor ñi ñun ñoo leen mën a jàppale ci li nga xamante ne seen poos moom la àttan ñu sëf leen ko mais yow boo jëlee toujours yaa ngi xool ñi nga xamante ne li ñu mën yow mënoo ko day daal di nit ayca nga may ma tuuti rek ma daal di jekk nekk si ligne bi 78 la 116 82 38 allo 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 aca kooku dem na boo leen wootee ngir yàlla wàññi leen seen télé su ko defee déggante bi mën a neex chaque jour ma wax ko nee naa télé yëpp a ngi koy jooy ba léegi noppee gi ñu ngir yàlla ay waay wàññi leen ma télé yi ay ci daawara yaa ngi woon fa am solo waaw ñu jàppale leen organiser ndax sa jëkkër yaa koy jàppale ndax am na góor ñoo xam salaire yi bokkul am na ñoo xam la ñuy am matul dara mais yow mii di jabar ji boo doyloo si li nga xam ne moom la sa jëkkër di am rek di nga ci mën a organiser sa dund te doo am benn problème doo lebi jàppale góor ñi mais xalaatal yow sa jëkkër di fayeeku benn 200 000 yow nga bëgg tey bëgg louer appartement bu 100 000 francs non vraiment bëgg jël jànk bu 50 000 teg fa dëgg la bëgg wut fóotkat bu lay fóotal bëgg dund ndax loolu sa jëkkër àttan na ko kon indil nga ko fitna boo xam ne ci mbedd mi lay nekk di taxawaalu stress di ko rey toujours bu weer dee le premier pile rek fitam dem na ndax mu ngi xalaat nan lay def ba bilan boobu nga xam ne moom nga ko tegal lépp sotti doy na waar na si jigéen ñi bàyyi xel jigéen da ngay doylu xool sa jëkkër la mu mën nga yamali say bëgg-bëgg xajal say bëgg-bëgg ba doo ko indil benn problème yow it doo dund ci problème ndax tey day neex suba day naqari tey mën na am lii dal ci ku indil la lu ëpp loolu
toujours rek bu fa sombi nekkee ngeen baal ma ci kàddu gi sombil ba mu neex dëgg la mais bu fa ginaar nekkee roofal ba mu ñëwee ba saf mu ginaar baax. ba mu neex Barke waaw bu leneen amee nga doxalee noonu nga xam ne àddina noonu la dëgg la àddina noonu la kenn amul yàlla rek moo am te moom kesee matale ku ne am nga ku nekk ba di si naagu rek suñu borom dalay wan boppam moo tax am jarul la naagu nga tey boo amee yàlla may la leen li amaana la yow koñ ba nga nekk koñ ba nga nekk yëpp imagine tey comme ma jël suñu koñ benn oto fay gaay wala ñaari oto nit ñi am seen alal ñu xam ne koñ bii ñi fi nekk seen loxo ki du seen ginnaaw tey nga dem di duggi ba sa osan dem dugg osan ba sa pañe di paree tuuru nga àndax moom dugg sa biir kër ñi di ko gis te duñ ko mën a lekk muy benn ñaare bi mooy suñu borom may la nga jël ko aaki moo ko yow kese alekoon nga partagé ko ak doomu aadama yi de doo ko def jooma moo fi bëri actuellement loolu rek ngay gisoo fi leneen dangay am loo mën a jàppale nit wan ko ne man am naa maa la gën a mën a may te duma ko def defuma ko dëgg la comme nga fekk ma tey may naan sama dolli ma bu neex bii xam nga bëri na dëgg mën la nga si naan waree naan sa keneen naan si waaye ma ne la mayu ma la dama koy naan bu man desee kese ma tuuri ko wala ma denc ko sa xol di tàng doo ci mën dara nit ñi noonu la ñuy defee fii ne nii mu doon loo xam ne man dama naan ñaawlu naa ko ndax dama naan yow circonstance bu mu fekk nit ki ba mu lay ñaan wala ba mu soxlal la mënul am li mu bëgg dëgg la ëllëg mun na la fa fekk mu ngi noonu ay jëf ñu jël ki ne si ligne bi allo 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 allo. oui salaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ bi ziar naa la. saa maa ngi gën a ziar. mbaa yaa ngi si jàmm. ça va alhamdulilah. alhamdulilah tur bi ak foo ñuy woowee. sa Wakaam Bulga. Wakaam Bulga maa ngi lay ziar baax a baax tur bi nan la. man la sa maam. maam Seydina. voilà. Dramé kaa ngi soo sama xol sedd na sama xol sedd na maa ngi lay ziar baax a baax. yàlla maa ngi ziar. alhamdulilah boo wootee danga naa man la sa jëkkër kay man si ñaari laari bu ma fàtte de. bu waxee jëkkër madame baa ngi à côté. kon da ngay waaw kooku ma nag la ragal tono Seydina bu ragal loolu. ça va bien alhamdulilah. alhamdulilah. kontaan naa bu baax si dugg bi macha allah. waaw ma paas la madame bi. waaw jox ma première dame may deuxième bi. allo Nding. waaw ragal ma yow ci loo ne. ça va bien. nam naa la. ça va alhamdulilah. kontaan nañ de. ñoo la gën a kontaan taaxadi. waaye yow thème bi nga nekk nii yow looy wax yow chaque jour di jox le 10 000 dépense. waaw yow amoo looy wax. di gis nga moom ma jaax sax ñu jox ma 10 000. kii mooy taaxadi mi ngeen dégg boobu. waaw sinon ça va. ma koy joobee si plateau bi. kii woote léegi mooy borom këram mi tonton Seydina. mais kontaan naa de. ñoo la gën a kontaan fuuf. waaye gis nga may jéem a woote naa deux appels jotuma la. dëgg léegi sa séeréer woote rek jot. dëgg la yaa def exprès coupé ma. kay gis naa sa appel moo tax yow jëluma la dama lay bàyyi si suuf. waaw kay yàlla la yàlla defal jàmm. amiin kontaan nañu. yàlla barkeel liggéey bi. amiin yaa rabbi. waaw kay ok ñu def noonu. kontaan naa merci beaucoup. ok ba temps incha allah jërëjëf nuyu ma ñëpp. ayca mu ngi noonu kooku nekkoon nga xamante ne moom mooy tonton Seydina macha allah sama xol dafa sedd ndax xam naa ne moom télévision ma see woote bi moo nekk première fois am su ma juumul wax dëgg yàlla mi soxnam nag nekk taaxadi moom ngeen dégg boobu ba léegi ma ko fiy joobe taaxadi mbooj il faut ma yóbbu leen kër taaxadi ma woon leen la mu mën a si teraanga baa ci yonent bi kenn du moom si mim réew toujours dama koy wax nee naa baax rek dafa am solo xam nga moom mii tey boo demee këram jëkkëram jox ko 1000 francs mbaa mu jox ko 2000 boo demee bu la tegalee danga naan déedéet bu la tegalee danga ne di nga xam ne yow carrément ne lii mat na 20 000 wala mat na 30 000 si la mu dépensé xam nga ko loolu jigéen ju baax rek moo ko mën di defar ak xol di defar ak yéene parce que saa boo fa demee li ma lay wax toujours dama des fois damay jógee télé bi rek wàcc fa dem fekk mu dressé defar su may damay ñëw du am jàmm lu ne da koy def dañ koy ziar baax a baax di ko gërëm di ko sant si turu famille bi yëpp nag ndax du man kese la koy defar famille bi yëpp la koy defar te incha allah sama ñaan yi il faut mu indi leen nga wan leen la nga mëne damay ragal sax ñu jéng sa côté te xam naa loolu moom dina xaw a doy waar ñu ngi koy remercier bu baax a baax ñu nuyu waa Louga yëpp macha allah ak taaware yaa ngi nekkoon fu am solo. mooy li may wax rek. sakkanal dafa baax. dëgg la ak jàppale góor ñi. góor ñi sonn nañ. dëgg la. waaye nag sànq da nga duggee foo xam ne. comme si. jigéen. moom dafa war a toog rek jëkkëram di ut di indi dëgg la. déedéet. parce que toujours damay wax ne. bu ëndee ñaar nga indi benn. kër gi day gën a neex. nga jàppale sa jëkkër. dëgg la ndax bëri na si jigéen ñoo xamante ne. comme li nga wax léegi. bu ñu leen joxee 1000 francs pour ndogu. bu seen jëkkër wàccee. li ñuy taable li ñuy dressé
buñ ko gisee nañ xam ne lii 1000 francs yi ñu joxe dressé wul dëgg la gis naa koo xamante ne nii da doon bokk natt uniquement weeru koor pour préparer koor dëgg la su bokkee natt ba at la koy natt bu teggee day préparer koor gi ngoon gu jot bu dressé ay gorom dañuy jommi dëgg la te amaana jëkkëram joxu ko loolu yëpp jikkoy rafet la ci jigéen jàppale sa jëkkër dëgg la jigéen da ngay jàppale sa jëkkër xëy na sagal sa bopp sa jëkkër di nga mel noo xam sa jëkkër defu ko ci yow dëgg la ku la gis naw la fekk ne moom joxu la ko yow yaa bëgg lu baax xam lu baax dëgg la jàmbaari sëykat yaa ñu ngi sëy ba tey jigéen ñi nga xamante ne ay garmi lañu dëgg la ay bete lañu dëgg la lu baax rek lañu xam moom lañu leen yaree si loolu la ñuy dox ñu ngi fi di def lu baax macha allah am na fi ampagaay comme ni ñu ko waxee rek xam nga des fois nga fekk nit dressé tey am na ñoo xam comme tey genre taaxat yi dama koy tooñ man dama koy sànni xeer xam nga tey leer na la ne kii lu mu yor comme tey bu ñu la may mën nañ la may 2000 mbaa ñu may la 5000 nga dagg ko denc 2500 tey 2500 denc boobu ngay denc mooy tax tey lu ñëw danga si mën a def dara xam nga tey ñun suñu genre dañuy jox rek bu ñu jëndee mu des ñu ne xaa ngi jënd yére baa xaa ngi jëndi dàll suñu genre il faut ñuy denc tamit de di jéem a sagal tuuti suñu bopp ci la bokk de ndax réew mi fi mu toll la réew mi ko laaj dama naan kenn yàqatul dëgg la ñi daan yàq sax ñu ngi yeewu di ko jéem a bàyyi dëgg la ndax jour en jour dëkk bi di gën a metti metti situation yi di gën a tar liggéey di gën a jafe dëgg la suñu jëkkër yi xëy na liggéey mu ngi demee fa noonu dëgg la demee fa noonu ndax mën nga am liggéey tey suba sa liggéey yàqu dëgg la gannaaw suba yàlla yóbbu la ci liggéey bu ko gën àddina la kenn xamul dëgg la bal buy tourné la de bal buy tourné la nii lay yaa dee oo yaa dee baax waaw nga doon nit bu nga war a doon nit boo xam te ne à chaque fois de sóoraale ëllëg di sóoraale ëllëg xam nga ban circonstance dëgg la ba tax na tey maa ngi ak 100000 yi naa def le tout ba ñëpp ñam si sax maanaam li ma war dinaa lekk dinaa naan ku ma ci war a jàppale dinaa ko ci jàppale waaye du lu may téye di ko gas dëgg la di ko yaax maanaam d'une part dama na du ma ne sax nay mais gis di sëngam it si la bokk ndax ku ci mel ni ñun ñoo tax may wax da ngay romb benn yére réegi mu rafet wala benn dàll billaay loo def di ko jël yaa ngi may dégg nga ne weer bi moom su ma fayeekoo moom dëgg neex yàlla bagage yi may liggéey rek laay jënd dama investir si nangam ndax moom mun ma jural dëgg la fayeeku nga sa xel nekk na ci leneen dëgg la romb nga daal dangay fàtte loolu romb nga takkaay ku ci mel ni war dëgg la dangay fàtte billaay jënd nga man moom yére dàll xuñ xànjat maanaam sànq loolu mu ngi ci ñun yenn saa yi nga jënd loo xam ne sax di nga ko teg sa armoire ab du doo ko sol loolu yëpp ci xeetu yàq te ñu ngi koy def chaque jour te ñu ngi koy def yàq la waaw il faut ñu arrêté yàq bi xam nga tey des fois comme ni ma koy waxee toujours suñu borom bu la dimbalee da ngay yaatal si li mu la dimbalee tey da ngay gis ñoo xamante dañoo bokk ndey ak baay toujours ndey ak baay ñu bokk ndey ak baay kenn ki yàlla may ko keneen ki yàlla may ko mais yow tout le temps yaa ngi koy jéem a ñaawale yow si li nga xam yow góor de waxatuma jigéen de góor yaa ngi koy jéem a ñaawale si li nga xamante ne moom la suñu borom jox te loolu amaana dala ko jox pour ngeen bokkoo ko suñu borom lu mu def lu nekk am na lu tax day fekk famille lëmm ñëpp seen cas demeewul noonu tey mu def la yow nga suñu borom may la ba nga xam ne may na la pour yow nag may googu mu la may pour yow kese la déedéet da nga ko bokk ak ay doomu aadama donc il faut ngeen di gestu yéen ñi nga xamante yéen nekk si famille maa ngeen nekk si ay kër suñu borom may leen bu leen ko sagoo bu leen ko ndamoo jël leen ko partagé ko te xam ne may googu nekk lu leen moom yéen kese lu ñëpp bokk la rek du jaale ko say loxo noonu la demee lu leer waaw loolu bëri na fi bëri na fi nga gën a tuuti famille mujjee faa juddu suñ borom dénk la lu mu dénkul say mag dëgg la mais bu la ko yàlla dénkee xamal ne yàlla mayewul dafa abale dëgg la te suñ borom dina jël wërsëgu nit jaarale ko ci nit ba tax na nit lu mu lekk si loxo nit rek bu mu yaakaar ne njàmbaarteem la mais na xam ne wërsëgam bu mu doon jël ci moom la dëgg la macha allah ndax àddina moom toujours yow del sóoraale ëllëg dëgg la suñu borom lii mu la may mën na xëy nangu ko jox ko sa morom moo tax nit ki boo nekkee ci kër ña nga tane di leen jàppale di leen bàyyi xel di leen jàppale dëgg la boo doonee xale sax yàlla may la lu mayul say mag dangay bootu rek dëgg la bootu moo la war dëgg la nga bootu say ginnaaw mag oyof di oyof di déglu seen conseil looy def waxtaan ceeg ñoom bañ a réeroog ñoom mën nga leen couverture bu boobaa ba kenn mënu buñ duggee ci kër ga sax duñ xam ne diw moo def lii diw moo def lii dëgg la waaw loolu mooy jullit noonu lay doxalee parce que saa yoo xëyee di nga gis cas yu mel noonu ci kër yi mu ngi fi bari na mais léeg-léeg nga gis koo xam ne day mel noonu mais li mu yor du ko joxe dëgg la
parce que danaan ni ma def ba uti am ñoom nañ dem uti am dëgg la xam nga mais loolu yëpp dëgg la mais yàlla mooy cërale am na ñoo xam ne ut nañ ba dee te amuñu nga gis koo xam ne sonnul ci dara yàlla teral ko ba tax na teraanga jooju bu dalee sa kaw yow calculer ki nga xam ne xëy na moom njaboot na njaboot goo xam ne te yàlla dénku ko loolu nga di ko ci jàppale du la wàññi dara da lay jëmale kanam ndax loxo moom toujours dama naan li si jóg li fa des moo ko ëpp li nga yor boo ko joxewul leneen du dugg mais boo bloqué rek ci foofu rek ngay taxaw waaw loolu mooy àddina moo tax nit ñi nañuy jàppalante dafa baax macha allah xam nga dañuy wax souvent nee na gis nga tey di nga nekk taaw si kër suñ borom xewal la ay dara tey ka nekk caat comme ni nga ko waxee yàlla mën la gan nga am xaalis tey xam nga lu xew taaw lañ war a teg wax ko bu wax xalaatam ba pare ñu door a jël xalaatam ñu si des mais taaw duñ ko woode maa ngi laaj ko xalaatam ba pare mu wax leen ñu dem ba ci caat ba laaj ko xalaatam la caat ba wax parce que moom moo am moom la ñuy def teggi la taaw ba wax des fois tam kër yi dañuy gënaat le jooma waaye yow kër yi nga naan des fois ci lañ dëkk dëgg la ñoom xooluñu ne kii moo ñu jox bànneexu gis doom buñ demee ba xam doom gannaaw yàlla diwa tax mooy suñu taaw yàlla joxoon na ko dem na ba ci biir joxatu ko wala yàlla masu koo jox ñëw xéewalal ñeneen ñi c'est parce que yàlla moo ko bindee noonu loolu mooy li gën te parce que loolu moo war a am mooy li am dëgg la yaa may dégg ndax tey xéewal ñàkk weesuwul yàlla may la tu tànk doom boo ko amee rek xéewal la dëgg la que ce soit mu am mu bañ a am ndax nit a ngi fi am milliards yu dul jeex yàlla may ko doom mooy alal doom rek alal mooy alal boo ko amee am nga lépp wërsëg bi gën a rëy bi yàlla mën a teralee doomu aadama ci kaw suuf du dara lu dul doom ak kër dëgg la yàlla kum ko jox xañu la dara yàlla may la doom doom jëm la may loxoom jotul dugg gannaawam mu doon sa taaw waaye gannaawam sedd na ba nga mën a jur ñeneen ñeneen ak ñeneen ñu barkeel topp nañ ci gannaawam yow boo doo si kilifa yi laay wax dëgg la kilifa bu responsable maa ngi jégalu ci wax ji dëgg la kilifa bi nga xamante ne war na taxawaayu kilifa jël njabootam uf leen def leen benn moom defe naa ne jeu bu fa am rek ci moom la jóge war na uuf ki nga xamante ne mooy taaw jël rakkam yi nga xam ne ñoo am maanaam ñi nekkul ci famille bi sax waru ñoo xam ndax kii moo am wala kii moo ñàkk dañ ko war a nëbb teraanga buy jaar ci sama xalaat bu gàtt dañu naan rakk ji ne indi ki am jaarale ko ci loxo mag ji joxe faay mën na bañ a feeñ mu war a doon nag rakk tamit rakk bu yéene magam rakk boo xamante ne puukarewul waaye rakk ji nga xamante ne daa xam ne wërsëg bi rek daa ñëw ci moom waaye ñoom ñëpp a ko bokk waaye da nga gis koo xam ne day doon rakk di diir magam yaa ngi may dégg nekk fi taaw mënoo dara mënoo sax faj yi mënoo nga moo tax foo ko waxul yaa koy jëfe wala nga koy jëwee te wërsëg yàllaa ko yor fii koy yaakaar yàlla la yaakaar te taaw boobu mën na dem ba ay jamono mu yoraat la ba yor sa famille gis nañ ko fi am na famille yoo xamante ne caat bi day màgg tabaxal leen kër aaw kii caat bi day màgg tabaxal kër ki nga xamante ne mooy premier doom di taaw loxam jotu digg gannaaw mënul waaye bu ñuy tabax taaw bi maanaam caat bi bu yónnee xaas pour ñu tabax kër bi sax taaw bi du ko yëg si loxo ñeneen lañ koy du ko yëg dañuy manigancé li ñuy manigancé li koy jaxase ci suuf ba ki nga xam ne mooy mag njëkk judd ci kër gi du ko yëg loolu doon na lu ñaaw mu ngi am ci kër yi dëgg la am pagaay li ci kër yi kenn mënu koo wax am pagaay kenn mënu koo wax taaware kër ka gën a tuuti comme niñ ko waxee wala xëy na mën na bañ a nekk sax ki gën a tuuti ki yàlla tànn daal defal ko teraanga ca kër ga jël kër tabax ko ba mu baax léeg-léeg nga ñëw fekk taaw ba ca kër ga dëkkuwaayam day uteeg rakkam yi mu dëkkal dëgg la ko wax loolu xeeblu la ndax ki nga xam ne mooy taaw njëkk a judd dëgg la wan leen yoon kooku bu ñëwee dafa am fu ngeen ko war a teg ndax mooy yaay mooy papa mooy lépp dëgg la su néewee doole yéen ay rakkam yéen a ko war a protéger dëgg la waaye ngeen jël dëkkuwaay yu sell dëkk ka jël ko moom sànni ko foo xam ne jox ko pukus boo xamante ne xaju fa sax ak njabootam dëgg la loolu ku ñëw ca kër ga dèjà xam na ne amul doole du ko respecté duñ ko jox cër mais amaana tey jii moom buñ ko joxee cëram moom moo war a njëkk a séddu dëgg la toujours même su ñàkkee moo war a njëkk a séddu lépp lu ñuy def ci kër ga ci ndigalam la war a am dëgg la waaye taaw yi nañ bàyyi xel taaw yi dëgg la ndax taaw yi yàlla dafa bind te yemalewul yàlla may na taaw yoo xam dañoo mat taaw dëgg la mais am na ñoo xamante ne suñ borom cëralewu leen loolu nañ leen di bàyyi xel ñun rakk yi waaw mais yow nekk sa mag mu mag la yàlla mayu ko yenn teraanga yow yàlla jox la yenn yi ngay jëflanteeg moom di wujjanteeg moom di diiranteeg moom mbagg rafetul dëgg la rafetul dëgg la nit day xool lu rafet mu di ko def
amaana yow ki nga xam ne da ngeen dëkk rek sax. te bokku leen dara sax da nga war a doxalante ak moom lu rafet. dëgg la rawatina ki nga xamante ne mooy sa taawu yaay. di sa taawu baay. dëgg la waaw nañ leen di bàyyi xel. di profité tam di wax. ñu bàyyi xel caatu kër yi tamit ndax caat yi. yàlla dafa dogal caat yi bu ñuy judd dañuy fekk papa yi néew doole. dëgg la yaay yi néew doole. ndax yow bi ngay judd fekk na sa papa la mu mënoon def na ko ci ñi la mënatu ko dëgg la mënatu ko sa yaay mënatu ko nga mujjee judd nag doon caatu kër ga. dëgg la yàlla dogal yow sa papa jotulaa defal benn teraanga. kon ñi nga xam ne ñoo la mag nañ lay bàyyi xel. dëgg la nañuy bàyyi xel caat yi si lañ. dëgg la si lañ. waaye toujours rek jàpp ne man mii dama maa war a nekk ci luxe maa war a am luxe. téléphone bu baax nangam bu baax. bàyyi caat ma dëgg la rafetul dañuy bàyyi xel caat yi. surtout lu am solo. macha allah mu wax lu am solo. macha allah xam nga loo gis rek dafa am lu ko waral. moo li ñuy wax toujours des fois doo jàpp ne yow tey li laa war a def mais boo génnee rek nit oola si ruxu ne la comme yow yaay wax dañ bëgg nga waxal ñu lii dëgg la toujours xam nga dañ koy gis du dul benn du ñaar day répété wu à chaque fois donc yéen ñi nga xamante ne yéen seetaan man ngeen participer sama téléphone léegi mu fay 10% moo si am pour le moment ma xaar téléspectateurs yi jot a dugg taaxadi moom dama koy jox benn bon dolli ma incha allah bi korité bi mu daa ngi def laax bu baax defal sama chéri boobu daal di ma yakkaaleel mu jeex tak ay ca mu ngi noonu ki nga xamante ne moom mooy duggaat bu bëggee peñe ñu jox ko bu bëggee ñu sànni ko xaar bi si téléphone am ça dépend li mu bëgg damay ñaan nga des fois damay seetaan yeen télé yi sama xol bi day xaw a metti xam nga lu tax parce que da ngay gis ku teg ay millions ci table wala ay nangam millions nit yi di oote ñu leen di may ay 200 000 ay 100 000 xam nga loolu neex na waaye balaa nga sa jot di nga jënd kii di bu bëgg a dee yow ñu ne la wootee 78 bi ñu may la suñu neexoon ne la wootee si 206 bi ñu may la boo duggee foo kañ la may waaye jotoo serveur jotoo dara dugg ñu defal si koor gi li nga xamante ne moom mooy seen wàll ñun tam ñu jaam waale si yàlla rek ndax loolu la suñu borom santaane ak ñi nga xamante ne ñëpp ñoo si jàpp macha allah toujours dama koy wax nee naa tonton Moussa Ndiaye tonton ak monsieur le maire ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom tam waaye itam di remercier bu baax a baax ki nga xamante ne mooy tonton El Hadj Guèye macha allah ren moom ñu si des dama leen ko jéggal ndax xam nga man damaa xaw a lakkale mais maa ngi di jéggal waa bu baax a baax encore une fois jooma ma ñëw si yow xam nga comme ni ko yaay waree waxee des fois même nit ma nga bañ a bokk ak moom day baay ngeen dëkk ci kër mu mën a rafet torop am na ñoo xamante ne boo leen fekkee si kër danga naan ñii duñ ay locataire xam nga mën nga nekkaa su locataire si kër mbaa nga nekkaa yéen ngeen bokk kër goo xamante ne moomu leen ko waaye leen ko luwendoo yéen ñëpp ngeen nekk fa na rafet toujours moo tax da ngay fekk des fois yeneen locataire si kër ñu mel ni duñ ay locataire dañuy bokk si kër gi loolu li koy waral mooy ouverture bi waa kër gi am comme tey nga dugg suñ kër boo fa ñëwee doo xàmmee ku luwe ak ku luwewul ndax ñun macha allah ñun dañoo ubbeeku si lépp teguñu dara wax dëgg yàlla te itam di luwee kër ba pare ñu lay bundu xataa mbaa ñu lay tongtonga mbaa ñu lay sonal si dara nit xaalisam la am di fay li ma dégg sànq xaalim wax ko ne nit bu luwee jàmmam la bëgg donc pas mu ñëw di la fay xaalisam nga di ko bundu xataa même nit boo leen bokkee kër kon rafetal boo war na si am si diggante bi da nga dugg fu ma neex a neex a neex a neex waaw ndax wax dëgg neex yàlla dañoo nekk suñu kër baay am ñoo xamante ne ay yàlla daa def ñu luwe. dëgg la ndax ëllëg mënoon naa luwe. wala ñu luwe ñu waaw wala ñu luwe ñu ma leen. dëgg la xëy na suñu bàyyi ñu liggéeyal rek. fu ñu mën a toog. dëgg la bàyyi nit di ñëw. ñu leen di dëkkal dëgg la ñu leen di dëkkal. wax dëgg neex yàlla. mu doon dëkkin boo xam ne dëkkin bu rafet. dëgg la dëkkin bu rafet waaye dëkkin bi nga xamante ne dëkk nañ kook ñoom. dama naan lu ñu jàngale rek lu ñu xam. di tax ñu téye leen ñun locataires yi sa kër ga. kër ga benn njël. benn cin bu ñu toggee locataire yëpp suñu kër la ñuy añee ci télé laa nekk di wax dëgg la suñu kër ñun locataire yi ñëpp ña fa ne képp ku fa dëkk ci benn cin bi ñu togg ñun fa la ñuy añee suñu waree sóor ñun suñu kër kenn nekk fa mën a xale yaa fa ne dëgg la bu ñu waree sóor ñaari kilo par exemple kilo ñaari kilo la ñuy sóor ñaari nit wala ñetti nit ñoo dëkk ci kër ga man su ma xëyee liggéey xadi liggéey na dem na salon ba aja xadee fay nekk caat ba ak kenn ña ca des yëpp ay locataire lañ télé laa nekk di wax te chaque jour ci tàkkee fa te mënoon nañ ne jarul togg parce que benn nit ñaari nit mënoon na jënd lu mu lekk mais chaque jour laa la wax togg bi fa lay ne fa lay des ba nit ñi duñ ko lekk suñ fàll du fa lekkee ku ñoom waree lay dem sama kër papa fa lay yendu fa lay lekk moom fa lay defee lépp ñeneen ñi ci des kër googu lañ ne yaa may dégg maanaam lépp loolu baax la du dara lu baax rek am yaatu ndax àddina bi dama naan lu dul baax baax a ko gën ndax tey circonstance bi mu la fekk ëllëg mënoon na la fa fekk keneen koo xamante ne maanaam doo def lu dul jàppale kay mu leer
macha allah mu ngi noonu ñun tam dañuy nuyuwaay bu baax a baax Tata Marème Tata Marème Yade macha allah ñu bokk ak moom li nga xamante ne moom mooy émission bi waaye nag dafay waajal lu benn bés boo xamante ne Fat Bey moo koy def fële si Touba Wakaam jàng yooyu nga xamante ne Papa Diallo Murid moo ko daan def moom soxnam mu daal di jël relève bi ba mu génnee àdduna ba léegi moo ngi koy def si anam bu rafet macha allah te at bu jot day gën a neex ndax tabaarkàlla ku ne xam Fat Bey xam ne nit ku baax la ba pare nit nit ñi la ba pare aussi mu boole si bëgg nit ñi comme ni ko Tamarem doon waxee keroog ne alalam boole ko kenn te noonu la fa demee lu mu jël si jaami si doomu aadama si jaami lay delluwaat moom noonu la bu jëlee si yow dara si ñi la koy delluwaat benn la rek donc dañuy oo ñëpp rek képp koo xamante ne murit nga ba képp koo xamante ne yaa ngi fii si Wakaam di dégg bés bi woon la si bu baax a baax moom Fatou Bey ak xaritu Fatou Bey mu baax mi moom nga xamante ne xaritu maire yeeg jéeg jànq ji oo na ñëpp macha allah kay na ñëpp daal di ñëw fekk si ko si li nga xamante ne moom mooy sa bés boobu nga xamante ne moom lay waajal suba incha allah foofu sa Touba Wakaam ñu ngi oo ñëpp nag naka ñëpp teewee te xam ne incha allah rabbi Jama TV mooy def couverture boobu ñu ngi koy remercier baax a baax si kóolute gi mu am ba daal di ñuy tànn di ko jaajëfal bu baax a baax waaye itam kenn du Tamarem Yade ndax mënoon nañ ko wax ne ko télé bi nangam mu ne noonoo nangam ak nangam waaye baax ku baax rek ñu baax rek la yàlla di xamale yàlla ku ñu mu booy rek dañoo war a ànd noonu la fa demee ñu ngi koy remercier baax a baax waaye itam di leen wax ne yéen teel dem ndax yi fa am xaw na doy waa daal ak sekkeer yi ak jaween yi xam nga dañoo bëgg lekk il faut ñu dem fekk ji li nga xamante ne moom mooy bés bi ayca tonton Moussa Ndiaye yaa nga ba Makkatal Mukarrama ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay wax aussi nga ñaanal ñu fa nga nekk te déwén booy dem incha allah bu ñu fi bàyyi dimbali ñu yóbbaale ñu lu mën a nekk la ñu ngi koy ziar baax a baax di ko ñaanal yàlla ajam bu muy aj foofu yàlla ko suñu borom nangu moom bu eggee Màkka rek defe naa ajam nangu na ndax comme ni ma ko waxee liggéeyal yàlla lay def ndax yàlla ku nekk si mission am rek yaa ngi si liggéeyam te si lay nekk suba ba ngoon imagine nga xëy suba ba ngoon buntu këram chaque jour ubbeeku amul gardien amul dara da ngay dem dugg nu mu la neexee génn nu mu la neexee waaye itam kenn du jabaram ndax comme ni ñuy wax toujours léegi ñu ngi koy wax ne jabar ju baax rek moo am solo jabar dañ koy tànn bul gis nit ki rafet mbaa mu mel neen rek nga ne kii war na maa nekk sama jabar déedéet il faut nga ànd ak moom xool ba xam ndax mën naa accueillir ay nit xam nga tey mën naa ñëw sa kër yaay ware sa jëkkër baax lool jabar ja mel neen li waaw sa jëkkër baax lool nga baax lool kër gi day gën a neex ndax ku dem boo waxee jëkkër doo bàyyi jabar waaye am na kër yoo xamante ne boo duggee boo ne salaamaaleykum bu ñu la accueillir da nga naan kii de jëkkër jee baax waaye moom baaxul wala ñu naan kii de diw du jabaram boo koy dégg dafa fekk jabar jaa baaxul waaye dañ koy remercier bu baax a baax soo cuun ndax nee naa ku ñëw sa kër gi ubbil na la ko ba ki dee moo njaay maa ngi gis li nga xamante ne moom la yóbbu muy si këru koor gi ñu ngi ko koy jaajëfalee bu baax a baax ndax mën ko di ko def tamit aayul taaware waaw jigéen moom baax wàññiwu la dara jigéen da ngay yaatu dëgg la ndax taamu nañ si jigéen yaatu jëkkër jabar ja yaatu dëgg la ndax góor su baaxee mënul fexe ba diri jabaram bu baax dëgg la jabar moo mën a baax jëkkëram bon mu diri ko ci baax dëgg la kon jigéen mooy defar kër dëgg la jigéen mooy tax kër neex mooy tax kër naxari dëgg la jigéen da ngay yaatu tabe ubbi sa kanam dëgg la yaatal ñépp sa kër ku fa dugg rek kanam gu belli la fa war a fekk dëgg la kanam gu leer macha allah di ree di kaf parce que wàññiwu la dara dëgg la wàññiwu la ko dara mais boo jëlee sa kanam fas soxor siis iñaan mais nit ñi dañ la fay wëcc kay nit ñi sonnuñu de ndax kenn ku ne foo mën a toog dëgg la dëgg la am nga ko dëgg la nit bu la yaatalul ci këram loo fay def dëgg la defoo fa dara loo fay def seetal fa nga amee jàmm nga dem toog fa jigéen da ngay yaatu dëgg la ndax xamal ne sa jëkkër dafa bokk ci famille yu baax dëgg la am ay nitam yu baax liggéeyukaayam mu am fa connaissance am dëgg la macha kon allah yow boo yaatul nan ngay dalalee ñi nga xamante ni ñëpp ñu nga war a ñëw ci kër bilaay dëgg la waaw ma si profité tam di ci nuyu Awa Kumba dëgg la di première dame di wujju ci sama rak Kiya Seen macha allah doon jigéen ju baax ndax tey jii su ma xamul woon ci moom ci baax du ma ko wax dëgg la ndax koo xamante ne tey Wakaam xam nañ ni ñuy doxalee ci wàllu nit ak këla jiit ci kër dëgg la mais jikko yu baax yum ñu woon yaatal sama rak macha allah dalal ko may ko fit bu mu duggee ca këru sëyukaayam jël jëkkëram nag xirtal ko ci lu baax ba lépp lu muy def danankaan su mënul defalal Kiya ba pare man ma xaar ndax maay première dame maay sama rakk na jiitu macha allah dem na ba nga xamante ne dabal lépp loo xam ne da koy jënd sax moom moo ko koy jëndal mooy xottil ay doomam loolu yëpp yaatu macha allah yaatoo ko yaatoo ngi noonu macha allah ma koy nuyu de passage macha allah waaye am na kër yoo xamante ne moom boo fa xasee ba dem ba gis kanam yi doo fa demaat
soxla boo fa mën a am des fois nga dem si nga gis nga ciblé nit ne kii kat dégg naa ko baax la day def social nga ne yow kat kon xaar ñu dem seeti ji ko ñu def délégation bu baax dem seeti ji la salaamaaleykum maaleykum salaam buntu kër gi bu ñu la ko ubbilee ñu ko mooy ça va koy seet koy seet wala lan la woon loolu est-ce que tam jigéen war na ko sàlloo loolu non doon na lu ñaaw jigéen ay may ma clim bi waay dama naan jigéen maanaam jigéen mooy société jigéen mooy defar waaye jigéen mooy yaatu jigéen mooy yaatal jigéen mooy maanaam lu gën rek jigéen a ngi ci dëgg la loxo jigéen a ngi ci jigéen mooy kër jigéen mooy famille dëgg la yow nit bàyyeeku na ci kër te ku jógee ci kër la jóge amaana soxla bu urgent jàpp na ko mu jàmp xamul nu mu koy lijjantee amul ku ko ci jàppale xalaatul ku dul yow borom kër gi di jigéen wala yow mi di borom kër gi di góor fekku la fi fekk fa sa soxna defe naa ne ki nga xam ne mooy accueil bi ki ngay fekk ci bunt bi bu ñëwee yow mi jógee kër ñëw ba kër war na la tijjee xar kanam ndax xamul lan moo la yëkkati amaana sax yow mi la yëkkati seen propre intérêt la des fois nit ñëw di la jox ay tegtal wala ñëw loo xamante ne sa intérêt la war nga ko kanam boo xamante ne war na la gannaaw te lim ñëwoon di la ko xibaar mun na doonoon loo xamante ne lu lay sauver kenn xamul nga yàq ko am na nit ñoo xamante ne ay nit lañ nga leen di gis nii mais ay kilifa lañ ay wàlliwu lañ chaque jour nit ñaa ngi trompé mu ngi noonu dañuy jékki-jékki rek ñëw ngir dugg benn kër am ñu fa bëgg a faxas am ñu fa bëgg a raxas su fa fekkee jeeg ju bon wala mu fekk fa jeeg joo xam te ñàkk na kes musiba bi wala balaa bi dina dal ci kër googu su nekkoon koo xam te ne xiif na bëgg lu mu lekk ñëw ngir yaakaar ko kër googu toroxal nga ko wala war nga ko kanam boo xam te ne dem na waaye lépp luy yiw ànd naag moom te tey boo ko defaloon teraanga boobu bul xam li la ko yàlla di fay bu doon ku soxla ordonnance tey xañ na ko lu ne nag li nga xaj na ci maanaam jigéen moo war a baax jigéen moo war a yaatu waaye jigéen moo war a tijjee dëgg la wàññi ñàkk kersa yi ndax ki lay set xamoo ban jigéen surtout ñàkk kersa mooy li ñuy wax toujours nee nañ kuy jigéen nekk si kër rek war na am comportement bu baax ndax gis nga nit ñi seen bët lañ yor ak seen làmmiñ seen bët lañ yor di xool te bu ñu ko gisee dañuy wax kenn mënoo teree kenn wax ku ne li mu gis loolu lay wax kon nag ñaanal yàlla ñu fekk la ñu waxal la lu baax donc yéen ñi di seetaan kuy duggaat léegi ma daal di koy def benn envoi rek boo xamante ne dina ko mën a ndogoo muy góor di jigéen ak foo mën ci nekk ñi nga xamante ne dañoo sori moom ñoo nga xam naa dina leen mën a envoyé si application transfert d'argent yu ñu yor waaye itam ñi nga xamante ne ñu ngi fii ku fi woote rek incha allah nga bëgg si ndogo yi dañ la siy may waaye boo bëggul si ndogo yi itam bu dee xaalis bi la intéressé ñu saan envoyé la xaalis bi rek si njëgu li nga xamante ne moom la ñu yor pour pañe yi macha allah mu ngi noonu donc mën ngeen dugg 78 116 82 38 téléphone bi bu leen ma ko mënee xoola bu baax a baax su ko defee rek ñu mën a dugg daal di joxe li nga xamante ne moom mooy suñu yi ñu yor nii muy pañe yi ak yu baax yi ak bon dooli may tamit mu ngi fi dooli may bon yi mu ngi fi ku fi woote rek incha allah ñu may la bon dooli ma boo xamante ne di nga ko mën a laaxee jour korité incha allah waaye itam comme ni ma leen ko waxee toujours nee naa leen korité bi am nañ fi ay bon wu ñaw yu ñu war a mayee am nañ fi aussi ay bon wu ongle cils tatouage waaye itam am nañ fi aussi bon wu dàll am fi aussi bon yoo xamante ne benn bon wu takkaay donc yéen a ngi noonu donc lu ñu fi teg rek pour yéen la boo leen si bëggee rek da ngeen yëg seen téléphone ngeen daal di woote su ko defee ngeen mën a am si li nga xamante ne moom mooy si teraanga yi taaware ñu ñëwaat bu baax a baax si li nga xamante ne foofu la jooma daanelee moo la ñuy wax toujours xam nga des fois yàq dañ ko gisee fu ne waaye comme genre tey ji yow man dama bëgg man sama exemple sama man laa ko jëlee ma bëgg yóbbu si code port ma ñëw si yow nga jox ma ñëw si kii mu jox ma boole kap nekk di liggéey lu mat at wala ñaari at di denc di condamné di denc sama xaay ba mu bëri ma jël ko xëpp ko si benn jour xëpp ko jour boobu nga xëy café sax boo ndekkee doo ko am wala ñi war a solu korité doo solu say doom du ñu solu est-ce que loolu tamit gaspillage yooyu jar na ko si loo xamante ne way rek nga si am ak tàccu Sénégal loolu rek fi bari liggéey at yàq ko ci benn bés moom kese fi ne dëgg la kese leneen nekku fi waaye nit ku ne war ngay sóoraale dëgg la ndax liggéey yombul dafa metti dëgg la liggéey bërëbu liggéeykaay bu mu mën a doon balaa ngaa jot xaalis ba di nga sonn billaay dëgg la am ut yombul de dëgg la nga xalaat ne nag ni ngay utee ba am kon war nga calculer na yow sa xaalis dee ko amaana sax fi nga koy def leer na mais nga xam ni ngay organiser dëgg la mais liggéey at dajale ko xëy benn jour yàq ko pour benn gërëm buñ lay gërëm dëgg la neex na benn une heure de temps ñu waxal la si lu baax après ñoom pare nañ si fàtte nañ ko ñu ngi ci leneen dañ lay tourner page dëgg la
teraanga nag moom war na ñëpp dëgg la ci boo ko mënee nga teral ci boo ko mënee waaw du la surtout. wàññi dara du la wàññi dara dëgg la. ndax nit moom lu toujours war ngay calculer ne li nga am nit am na ci wàll sa Dëgg la. moroom jullit am na ci wàll nga yëkkati teralee ko loolu du la wàññi dara dëgg la. mais ngay calculer di sóoraale ndax njaboot dafa mitti dëgg la. saa yu xëyee sa njaboot am na lu la si war dëgg la billaay. ndax nga jël tey jii yàq 100 000 francs suba xamoo lay xew ndax tey bés la suba bés la dëgg la. te lay xew suba ñun xamuñu ko yàlla rek ko xam dëgg la. mën nga xëy kenn ñaanu ko sa jabar sa doom ne kirtim sa kaw feebar dëgg la doo am fekk loo ko la nga fajee. la nga la nga Yoroo jëloon yëpp ñëpp ko. këpp nga ko démb Jaru mais ko. lan ngay fajee sa doom lan ngay fajee sa billaay doom jaru ko. moo tax nit ku ne war ngay sóoraale di denc ndax boo dencee junni ba junni fekkaat ka fa soxla bu ñëw da ngay Di nga ko mën a mën a dindi faj ko dëgg la. te dara du yëngu doo lebi doo ñaani mais bu fekkante ne lépp loo am yàq ko tey ah di nga yéex a tabax de Dëgg wala la di nga de, yéex sama a genre étage bi. te di nga yéex a it billaay def dëgg lu la. baax billaay dëgg la. moo tax nit da ngay sóoraale ndax àdduna du benn bés dëgg la. jigéen ñi nag ma leen di gën a ñaax ndax jigéen ñi tamit ñu ngi jàppale góor ñi waaye jigéen ñu baax ñi nga xamante ne tam ñu ngi si kër yi di def lu baax yenn saa yi tam nga daje xam keroog dañu indi temu jigéen ñu bon ñi di def lu bon si kër yi sonal njëkkee sonal gore dëgg la. mais jigéen ñi tam am na ci ñoo xam ne ay jàmbaari saykat lañ Dëgg la. mais ñu ngi nekk ci kër yi di fa daje njëkkee yu doy waar dëgg la. yu leen fitnaal ak goro yu doy waar. ak goro yu doy waar sonal leen amaana saa yu ñu xëyee ci lu baax rek la ñuy dox mais ñooñu mënuñu fexe ba gis lu baax loolu Dëgg la. nañuy calculer loolu ndax tamit ki nga xamante ne dafa bàyyi kër ndeyam bàyyi kër baayam ñëw toogal leen di leen guddil di leen bëccëgal kooku da ngeen koy bàyyi xel Macha Allah. bu baax a baax parce que bu ngeen jëlee mbalit mu ñëw rek ngeen xëpp ko tamit dëgg du la. neex dëgg la du ndax neex. jàmbaari sëykat yaa ngi fi jigéen ñaa ngi fi di def lu baax comme ni jigéen ñi nekkee ci kër yi di Dëgg def la, lu ñu bon safaan dëgg la. di def waaw mu ngi noonu macha allah mu ngi noonu xam nga dañ koy wax toujours nee nañ loo gis lu nekk rek dafay am loo xamante ne comme ni ñu ko waxee damay dégg taamadem di wax loo gis am na exception tey jii man du ma liggéey ay ati at benn jour ñoo ma këpp ko si am na ñoo xamante ne exemple laa jox bu ñu xewee ba pare wala bu ñu yóbboo ndogu ba pare wala bu ñu yóbboo teraanga ba pare bu ñu ñëwee ñoom si boppam duñu ndogu wala bu ñu làngee xew ba bët set lu ñu wala bu ndekkee sax duñ ko am ñu làng xew ba ba set Amul di wër lu ñu ndekkee Amul est-ce que loolu tamit gaspillage boobu jar na ko nga xëy yow tey sa njaboot toog sëngeem ku nekk di xool moroomam kafe goo naan sa doo ko am man de wax dëgg yàlla dama ne sama dëgg rek laay wax du ma fi def lu ma mënul kenn du def loo mënul ñeneen gi duñ ko mën mais dañ koy aaki moom dund bi mag ñi njëkk ña daan dund la nit ñi dundatul rek ndax bu njëkk ba boo amee xew ci xew boobu ngay defaroo dëgg la ci ngay defaroo ndax lan lay ndawtal ak Dëgg la. lañ lay indi moo si lay ngay kii. jaare defaru mais léegi da ngay am xew si ngay yàqoo Moo, am bor yu la topp moo yow ñaari abadan. at bor ya du la wàcc ñaari at ngay fayi bor dëgg la ngay fayi bor ndax benn bés bi nga bëggoon rek mu rafet dëgg la amul sens Amul sens. amul benn sens nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax dëgg la jooma suñu génération toujours suñu génération parce que taaware yaay la si ñun mais ñun suñu génération boo ko jëlee tey gaspillage bi si foofu la ëppee te gis koo xamante ne xale la ñu ci tuddee ko genre jàng wala ñu tuddee ko genre benn comme korité jot ñu tuddee la ko pareel defan la marraine xaw ma ko ci tànn béer mbaa sa soirée sénégalaise Waaw. ngay dagale pour Dëgg la. loolu nga koy dagale korité jot nangu woo sax génnee seen waa kër lekk parce que yaa ngi dagale li nga xamante ne moo nga war a yóbbu si jàmbur yi man fi ma ko gisee mooy ndax nit kuy dund rek di nga am yoo xamante ne maanaam ci dund bi la bokk lu ci mel ni xew bañuñu ko mais mu exagéré lu ëpp la ndax doom bu judd di nga ko teral Waaw. ku téye sa bopp ba yàlla may la borom kër dinañ la teral leneen ak leneen am na fi comprendre nga di nga toog nit jël cër yéene la gis ni ngeen Jox la ko. te yàlla suñ borom rek tax du intérêt Dëgg la. jox la Jox la ko ko. am na yoo xam ne maanaam force la mu bëri mu néew sa koppar war na jóge ci yow Dëgg la. dem pour signe de reconnaissance waaye loo mën. mënul ñàkk waaye ci kaw mu doon loo mën Dëgg la. man de lenn xam naa ko suñ ma gisee ma sol yére buy jar million wala or buy jar million nañ xam ne mën naa ko dëgg la man lu ma def rek mën naa ko lu ma mënul duma ko def doo ko def du ma fëgg buntu ko jàmbur kenn ne ko leb ma wala aal ma lii wala nangam ak nangam lu ma def ci sama bopp mën naa ko du ma xool li war a am wala li kii am wala li kii am mu koy jéem a def di gaañ sama bopp gis nga loolu lépp day dellu ci doylu nit mën nga bëgg àddina lool mais nga doylu nga Dëgg la. doylu surtout nit mën nga bëgg àddina lool xam naa ne soo paree ñu bëri dinañ ne ma yaa gën a bëgg programme di wax yi waaye nit mën nga bëgg àddina te doylu émission la ñuy def rek
te doylu loo am mu doy la mu doy la mooy li ma duggoo kër kenn ne ko nangam ak nangam jox ma lii wala nangam wala li jënti ma lii ba lii passé wala nangam li nga am ngay korkoro xool lu ci économiser def li ngay def ba kenn du la xamal waaye à chaque fois lu ma def rek laa la boo ma fëggee dinaa sóoraale ne suba war na am wala gannaaw suba yaa muy dégg waaye du doo yor 100 000 rek xew bi nee na bërët nga jël 100 000 yëpp ba ab beneen 100 000 dellu ko ci boo xëyee doo am loo njëkkee te ñun rek ñoo ko fiy def ñun jigéen ñi benn góor def ko fi benn góor def ko dañuy def xew sax waaw dañuy lay yàq sax ñun rek des fois da ngay wax sa borom kër dama war a fay ndaw tal mu ne la yéen da ngeen di fayantu defoo leen te yàlla tax da lay leen ne góor ñi ni ñu mel duñ la jox yow yaay sagal sa bopp rek joxe góor ñi ni leen yàlla bindee ak jigéen ñi ni leen yàlla bindee bokkul à chaque fois ñun la gaspillage ñun la dem ci xew yi di puukare ñun la def ñu mënul ñun la lépp ay avec ñun la ñun daal lépp ñun la nañ jéem a organiser waat xool lu jëmale suñu réew kanam waaye lu jëmale suñu bopp kanam ndax dañuy maanaam njaboot daf ñoo war ku si nekk bëgg nga sa kër ëllëg nekk si stabilité gérer sa vie bu dee loo am tey suba dencoo dara kañ ngay denc kañ ngay économiser ba yor sa njaboot doy na waar macha allah mu ngi noonu kon nañuy économiser te ngeen bañ a mel ni man moom su ma amee tey lu mat 20 000 wala ma am 10 000 wala 15 000 tey lay jéem damaa bëgg noos man yére sonal la ma daal sonal la ma lu ma sonal man sama biir moo ma sonal ak sama doom su dul loolu leen sonal la ma des fois rek may tooñ ne ma yow lan moo tax comme tey xew man suñu ma keroog laaj nga ma ko nee nga ma kay ngeen ngay àndal sa koñ keroog laaj nga ma ko am na la ma la tontu man je suis comme ça man sama àdduna dama ko yombala bu mu yomb xooluma li nit sol tey ngay sol yëre 1 million ma ne si man dinaa war a sol yëre 1 million parce que man war naa ko mën a sol mais du ma ko def amaana mën naa ko sax war ko mën a jënd mais du ma ko def xam nga lu tax parce que tey mën nga def ñu ne kii de li mu defoon démb moo tax kii def li nangam moo tax toujours li ñuy wax rek nee nañ ku nekk jëlal sa vie nga jàppee ko ne sa vie la nga bañ a lijjanti tey boo lijjantee wala ngay xool li nga def loo bëggul def exemple tey suñu mbokk jigéen ñi ñun amuñu dara liggéey ñu goruñu yettuñu buñ xëyee iPhone bu gën a cher ñoo koy yore te da nga yor iPhone xëy wala jënd café wala ngay ñaan crédit des fois gis naa benn vidéo boo xam ne ndaw si da doon ñaan crédit yor iPhone di ñaan crédit waa gi nekk iPhone bi nga yor jaaka jënd si crédit boo ko jaay na si mën a jëndal ñëpp crédit ñëpp yi ku ne yor crédit parce que iPhone di ñaan crédit xam nga mooy tax mooy waral toujours xam nga des fois dañ la xas sax te doo ko xam dëgg la moo tax il faut ñuy wàññi suñu bëgg-bëgg te sóoraale que ne suba dafa am tey rek amul taaway xale yi tey tamit dañu bëgg seen vie dafa yomb tey la ñuy yemale gaspillage parce que du woon temu gaspillage dafa am ko ma ko ñaanoon rek ma may ko tey mais suba si loolu la ñuy dugg xale jigéen yi nga xamante ne dañuy am lu ne te liggéey ñu góor ñu yett ñu ay ñu dem si loolu waaw xale jigéen yooyu moom bu si yarin bi la rek si yarin bi la ndax yow sa doom soo ko yaree fi nga ko war a yaree su ñëwee yor benn xaalis boo xam ne yow joxoo ko ay ci tegal mu toog sa loxo ñu jàll jël ci ligne bi bu ñu ñëwee léegi rek daal di àggale 78 82 38 allo salaamaaleykum waaleykum salaam ziar naa la soxna si delloo ziar baa ngi si jàmm maa ngi sant bu baax yow nag ça va alhamdulilah tur bi ak foo ñuy woowee Rokhaya Sène foo ñuy woowee Wakaam ñu ngi lay ziar bu baax Rokhaya mbaa yaa ngi si jàmm ça va bien maa ngi si jàmm andi ma bàyyi nga nuyoog invité yi Aïcha nuyu leen ko Rokhaya nuyu nañ la Rokhaya ñu ngi lay yaa ngi di waa ça va ça va bien yaa ngi si jàmm waaw maa ngi si jàmm bu baax Aïcha noo gisee thème bi ñuy waxtaane tey waaw am na importance la ma doon jàpp sama chaîne la gis seen émission bi comme man chaque jour dama koy seetaan dëgg la ma xool ma xam ne li ngeen am wax am na importance ma tamit jël seen numéro woote dëgg la bëgg naa yàgg dugg nag mais di am chance pour dugg ci émission bi dëgg la macha allah tey la ko yàlla dogal macha allah allo allo ay ca nga gisee naan thème bi tey yow am nga si loo si jot am comme expérience waaw jàpp naa expérience tey comme xale bi ngeen li mu doon wax léegi dëgg la boo liggéey di am loo denc surtout boo nekkee mère de famille yor ay doom dëgg la xam nga dafa nekk l'importance dëgg la loolu moo tax nag macha allah tey moom dafa neex trop moo tax ma ne xaaral ma woote macha allah fa nga ñuy woowee Wakaam wala waaw Wakaam laay wootee ci marché bi si marché bi marché Wakaam waaw d'accord est-ce que suba 17h dina fi mën a fekk ñu jox la sa mbuusu ndogu bi ma yor nii comme gis nga li ma yor
dugg naa koy ci pañe ndogu yi. gis nga ko mu ngi nii ma yow yaa ngi koy seen. maa koy seen bu baax sax. waaw kay léegi bu subaa na la 17h30 fekk fii si télé bi cité assemblée la si jumaa ji. 18h30. waaw 17h30. ah ok 7h. 17h. waaw 7h waaw. waaw 5h30 na la fekk su ko defee rek nga ñëw jël si sachet bi dégg nga may naa la benn sachet. ah kontaan naa. macha allah yéen a ko moom. dinaa ñu incha allah fu ngeen nekkee. ñu ngi cité assemblée si jumaa ji. assemblée si jumaa ji. waaw si jumaa gi net boo ñëwee ba si jumaa gi rek boo wootee dañ la gis incha allah. waaw baax na incha allah dinaa ñëw. bu baax a baax. d'accord. merci beaucoup kontaan na. ok kontaan naa au revoir. au revoir. Aïcha mu ngi noonu moom itam def leen la mu def rek. ngeen daal di woote. mën a am si teraanga yi woote nag yow jooma il est temps nag. ñu commencé envoyé xaalis bi. jot na nag xaalis bi jot na dugg maa ngi ko téye ba ci géem bu lee maa ngi ko téye boo leen dugg dama koy lekk ñu bu leer laa ni wax dañ koy séddoo de ko ndog wala ak kay paajoo. Aïcha mi ngi noonu numéro yaa ngi noonu woote leen ku amul peñe rek dinañ la envoyé njëgu peñe bi. nga daal di koy jënd ndax am nañ suukar am café am chocolat am meew am tàndarma am fromage. macha allah ku si woote rek lu si sa wërsëg rek incha allah dañ ko daal di jël jooma nga nekkoon fu am solo lu taawaree nga nekkoon fu am solo mooy yaa ngi nekkoon si xale jigéen ñi ba léegi waaw toujours damay wax ne yaay ju baax dafa war di xirtal doomam ci boppam dëgg la doom da nga koy taf sa kaw surtout doom ju jigéen xirtal ko sa bopp ba nga xam ne da lay ñeme du la ragal dëgg la ba luñ ko wax ci mbedd mi wala ñu def ko ci mbedd mu ñëwee da la koy expliquer dëgg la du ko nëbb waaye yaay ju baax it war na di bàyyi xel doomam dëgg la ndax doom joo xam ne mu xëy indil la ñaari junni wala ñetti junni te joxoo ko dëgg la baayam joxu ko war ngaa lijjanti fu mu ko jëlee ak nan la ko amee dëgg la noonu la yaay ju baax di dundeek njabootam macha allah mais jël sa doom bu la indilee ñaari junni nga ne waaw kontaan dëgg la jël ñaari junni na xaalis dafa neex dëgg la jël fas faj say soxla bu subaa mu indi 30 000 dëgg la bu ginnaaw subaa mu indi 50 000 dëgg la mais na la leer ne balaa juróomi fan ci mbedd mi lay taxaw dëgg la di def naka sudul dëgg la ah kay ndax parce que yaa ko si puus yaa ko ci puus doom dañ koy yar dëgg la comme li may wax rek xirtal ko sa bopp ba bu rombee ci mbedd mi sax ku ko wax waxi na xas xandak dina ñëw ne yaay kat diw laa dajal fee nee na ma nangam dëgg la yaayam mën ko lijjanti ci bi muy teel bu dee koo xam ne noonu la nekkee ca koñ ba nga mën a dem wax ak moom ne ko sama doom ji kat damaa bëgg dëgg la ngay doxal ak moom ful la ndax sa jarbaat la waaye bu la rombee nga ne ko nii bëgguma loolu dëgg la mais yow nga nekk ci kër jël say doom yu jigéen bàyyi leen ci mbedd mi dëgg la léeg-léeg ñu indi greffage cheveux boo xam ne jëndaloo leen ko takk dëgg la léeg-léeg ñu indi mbubb moo xam ne jëndoo ko ñu sol léeg-léeg ñu indi xaalis léeg-léeg sac te doo laaj fu mu jógee te doo laaj fu mu jógee ko laaj de ñoom nañ ko jël leen na sama doom gi de macha allah moom fan yii damay jox nangam damay jox lii xale yi jamono ji ñu toll nii lu baax rek la ñuy wër dëgg la ak luxe nuñ ko mën a amee mu yomb surtout noonu rek loolu rek la ñuy wër mais yow mii di yaay tàmmal sa doom luxe ci sa biir kër pour mu bëtam mën a loo xam ne day fees bëtam ba bu génnee ci mbedd mi du gis lu luqi bëtam dëgg la macha allah ndax sa doom boo amee 18 ans dama naan teel ko jox téléphone sax baaxul mais bu amee benn âge bi ba nga xam ne war na mën a téye téléphone yow mii di yaayam war nga jënd téléphone bu baax jox ko dëgg la mais boo ko bàyyee ci mbedd mi na la leer ne góor dina jënd téléphone jox ko te bul xam la muy digaalee dëgg la yaay day taxaw doomam bu jigéen dëgg la mu toll ci war a defar ba mu baax comme ay moromam yow del xañ sa bopp xamal ne yow solu nga li ngay solu ba pare fi mu ne nii nag boo habillé sa doom rek daanaka kenn mënu laa yeb ndax ku taxaw xool sa doom dina xam ne yow lii ni mu mel yow la dëgg la dina la respecté macha allah kon yaay yi nañuy bàyyi xel bu baax a baax doom yi ndax xale yi xamuñu dara dëgg la ñun ñoo leen war a tette ci lu baax na xamuñu dara xale xelam dafa gàtt dëgg la bu yaay ja baaxee rek macha allah pour mu sauver day baax dëgg la day gaaw daal dëgg la yàlla nañu yàlla jàppale suñu amin macha allah jooma ma tourné si yow waaye balaa may tourné si yow damay nuyu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy tonton Cheikh Ahmed Tidiane Ndour macha allah moom mi nga xamante ne nee naa wakaam gépp ko xam ndax daf fay bokk ñëwul lekk téye boppam macha allah démb ñu dem këram wax dëgg yàlla ñu ndogu fa ndogu bu neex ñu daal di fay def yi fu sekk
cekkeen def fa jëfu jaween ñu remercier ñëpp ñi nga xamante ne rek àndoon nañ ak ñun waaye itam remercier ñi nga xamante ne ñoom lañ fa fekk ne dañ fa fekk ay mag yu baax ñoo xamante ne ay international lañ woon doon jouer si yi nga xamante ne mooy ay super étoile super jamono fu ne ñu dem fa leen di jaajëfalaa bu baax a baax waaye démb daal boo bëggee dégg-dëgg démb ndogu li neex na teraanga ji bari na macha allah dañ lay ñaanal yàlla bu baax a baax yàlla na gën a yokku si baax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam remercier Njuufa bu baax a baax mbay démb dafa ndogu ba mënul sax jof ku mu toog bi ñu ko laloon fa la toogoon ba keroog ñu ñibbi ali kenn xamul lan la ayca ma tënn si jooma dégg nga li nga xamante ne moom la taaware wax si xale jigéen ñi léegi donc loolu dañ siy laal rek bu subaa ñu daal di àggal li nga xamante ne moom mooy thème bi incha allah man ci yaay yi laay duggeewaat ba tey ndax fi muy waxee yaay yi am nañ ci part ndax boo nekkee ak sa doom tey naan ka gisoo séene bu fay yére bi mu sol démb waaye yow greffage u séene bu bii waaye ki di set si séene bu fay gis nga oto bi mu gaare yaa ngi koy teg loo bët ci li séene bu am mu war koo am dëgg la ku lax séene bu fay boobu yaayam nekkul jom jigéen ju am jom ñafe jëndal ko ba pare taxawee ne feeñu ci wala bàyyam doon koo xam te ne dafa nab si doom lu mu am wala ni jaay yu séene bu fay sax jëndal ko dëgg la waaye yow xooloo loolu lépp li nekk ci gannaaw xooloo la nga gis rek nga teg bët dëgg la xanaa gisoo yow Khadija wala Adja Khadi gisoo ni mu mel yaa ngi may dégg yow daal yaa tuuti bët sa yére bi nangam yaa ngi xiital sa doom à ce que mu def côté négatif yaa ngi koy xiital mu wuti leneen loo xam ne yow joxoo ko waaye yaa ngi koy tàmmaloo bëggee yaa ngi koy tàmmaloo boo bët yaa ngi koy tàmmaloo damay wuti ci xale boo xam te ne dama naan majeuragul sax wala bu majeure mu ngi doog a majeur lépp waajur yi la lépp waajur yi la ñoo war a sàmm ñoo war a waajur ñoo war a aar su may wax waajur bi nga xamante ne maanaam noonu la ñuy dëkkee ak seen njaboot ñoo tax may wax waaye am na waajur yoo xamante ne ndax soo nee zéro boo demee am na 10 côté négatif fu mu amee positif am na waajur yoo xamante ne comme li war a wax sànq dañuy yar seen doom ba nga xamante ne seen doom seetu ñu leneen leneen waaye bëgguñu leneen lekk gu baax duñ dem kër jàmbur ba seen bit fët ndax lekk bu ne seen yaay jox na leen ko yére bu baax bu ne ba ñuy nekk xale la ñuy dagg jesneer yu cher leen solal otimis lu ne sol nañ ko yére bu baax téléphone bu baax maanaam seen yaay ak seen i waaju def nañ ci ñoom de ay valeur yoo xamante ne buñ génnee fokk seen bët góor gu leen jox wala keneen ku leen jox dañuy ragal sax jël parce que dañ naan comprendre nga bu ma demee sama kër du ma fa fekk jaam li nga ma jox amoon naa ko après du ma ko jël fokkul sama bët am na ñoo xam ne jigéen ñu baax noonu la ñuy yaree foo dem rek am na négatif comme am na ko baax dëgg la mu ngi noonu comme ni ñu koy toujours am na benn sketch bu ndaw bu may seetaan fan yi waaye li ñuy wax ni da waxtaane nii moo ci nekk xam nga tey des fois nga gis nga ñëw sa yaay xas la mënoo def ni jooma joomaa ngi nii bu ñëwee dama indi ay juróomi junni la may indil indi ma ay ginaar indi ma la yow amoo benn njariñ bu génnee ñu sarak ko sax bu ñëwee indi ko yaa ci xas ko bu mu ràpp alors que moom doom ji la fa muy jëlee loolu amaana mën naa ne xam na ko tay la xam nga lu mu wax beneen doom bi da ko ne léegi kenn sonnatul pour am da ngay solo ba jekka génn si tali bi yaa ji de wala yaa ji wala nga solo ba jekka jël sa téléphone teg di xool di nga gis góor gu baax ko ne la nangam nga dem ànd ak moom loolu yaa ji baax dina ko digal doom des fois dañuy seetaan ay sketch yoo xamante ne loolu joué que sax loolu la day nekk lu doy waar wax dëgg yàlla dafa doy waar macha allah ayca ma jël ki nekk si ligne bi 78 la 116 82 à 38 allo allo ayca kooku dem na bu keneen mënee duggaat ndax léegi ñu daal def tàggoo bu dul tàggoo ndax 18h16 moo jot. le temps que ñu génn fii mais da ngay gis yenn sketch yoo xam te dañ koy joué. tey ñu baal ma mais sketch yi dafa bëri. lu si bëree moom mooy yàq xale yi dañuy théâtre naan non dañuy yee xale yi déedéet. xale yi li ñuy gis loolu la ñuy dem defi. imagine tey benn film booy seetaan mu am ay paa ay xale ñi nekk naa ay affaire daal dafa xaw a doy waar mais daal lu ñu si mën na am toujours ma ko daan wax sama émission nee naa leen télé yi nit ñi si la ñuy xoolee si la ñuy jàngee si la ñuy xamee mode si la ñuy xamee lu xew si la ñuy xamee lu xewi donc loolu bu fi amee tey ñu toog fi ñu nekk si télé yi nga gis loo xamante ne ay série yu day yàq ay xale nga gis ñoo xam dañuy sol ay une pièce kese wala slip ak soutien kese taxaw wala ngay oddu ay sër di ko waddal lu nekk nga koy teg si télé bi xale yi dañuy seetaan da gis ñoo xam dañuy toogaa seen wayjur loolu la ñuy def dañuy toogaa seen i wayjur da ngay nekk gis xale toog di seetaan ay série ñu toogaa seen i wayjur nga gis ay image yoo xamante dafa doy waar nga di ko seetaan ak sa njaboot dafa am loo xamante ne war nañ ko sax ruus jomb ko di ko jouer sax wasula malaax ñu ngay teg si télé yi nga xamante ne ñëpp dañuy seetaan koy léegi série yi dafa bëri série Masamba am na série Mademba am na série Awa am na série Adama Awa am na série Mayna série Jooma lu nekk garaaw bu nekkee
fekkoon cas série am dafa na. bari changement am ñu Dëgg ci la, ñu mën a day gën a wax garaaw. waaye de jour en jour muy Day gën a gën a garaaw. critique dëkk bi di gën a doy waar Barki yàlla. xale yi di gën a yàqu kenn xamul doy na waar doy na doy na waar. waar kenn mënu ko wax waaye nag dañuy def dernière tour table ñu daal di def joxe suñu dernier message suba incha allah ñu eggal thème bi nga xamante ne moom mooy xale jigéen yi li ñuy wax naan dañoo rëy bët xam nga rëy bët dafa bëri façon rëy bët am na ñoo xam ne dañoo rëy bët te ànd ak seen ngor waaw ak seen dignité ak seen fulla ak seen fayda am ñoo xam ne dañoo rëy bët te ñàkk naka lañ ko bëgguma jaar si digg bi dëggantaan waaw. mais dafa am ñoo xam dañoo rëy bët ba pare te bëgguñu dara seen bopp fu ñu leen woo ñu wuyu lu ñu bëgg iPhone bu ñu ko bëggee naan kaay nga ñëw ñu ne defal ma lii ma jox la iPhone nga def ko ñu jox la iPhone kaay ma jox la sa yére collecté sa yére yaay sa yére ay rakk ak say ginaar ak yëpp nga defal ma lii ma defal la lii rokki mu rokkaan dafay bëri te xale dañ koy dund seen yaay xamuñu ko ñenn ngi dañ koy indi seen yaay di ko lekk te nekkul alal ju baax ñenn ngi dañ koy dem di lijjanti xam nga des fois ñu naan Sénégal lépp lijjanti la waaye lijjanti loo xamante ne sa bopp kese la jëm mais boo lijjantee lu jëm si mbooloo la leen war a dal lu leen dal rek yaa leen ko teg ma daal di jàll si yow Taaware nga daal di joxe dernier message nga def tàggoo bu dul tàggoo ba subaak jàmm incha allah waaye rëy bët moom am na fu mu baax am na fu mu bon ndax bu fekkee da nga rëy bët ci anamu na nga am lu baax rek noo ko amee Dëgg la. noo ko digaalee ba beneen téléspectateur ñëwee nga wàccal ma ko côté bu dugg boobu day xaw a doy waar mais taamu naa xale rëy bët ci anamu xool sa yaay nga fexe gën ko dëgg la fexe moom la nga xam ne amu ko woon ci at yi nga xam ne sëy na ko yépp nga fexe yow am lu ko raw Dëgg la. ba bu ëllëgee nga mën di ko jàppale sa doole rëy bët boobu taamu naa ko Dëgg la. ci kaw nag nga xam fi ngay teg sa tànk xam li ngay def Dëgg la. xam ñi ngay séqal ak ñi ngay digaaleel ndax jigéen xale dafa war a xool baayam la nga xam ne xëy na dund na kook yaayam muy lu mu mënoon ak lu mu mënul Dëgg la. mu jéem a digaale góor gu baax góor gu xam fi muy teg tànkam góor gu ñu yar ku am jom nangoo liggéey Dëgg te la. te mën koo teral bu boobaa man boobu rëy bët man Bëgg bëgg nga, naa ko dëgg la. waaw mais rëy bët bi nga xam ne yow da nga matérialiste rek sa yoon dëgg la. mais xale dafa war a am objectif comme ne man mii kat sama yaay dama ko fekk mu nekk ci pantre bi ay at kon man dama war a am jëkkër joo xam ne ci étage la may dugal Dëgg la. ba bu ëllëgee man ma xool nu may liggéey ba jàppale sama yaay mu jóge ci circonstances yi nga xam ne moom la nekk Dëgg la. mais pas damay dem defi ji naxa sa xandang def Dëgg la. naka sa dul noonu pour indil sama yaay Dëgg boobu la. rëy bët moom bugguma ko baaxul xale ayca baaxul lan ngay tàggatoo xanaa di am mbégte ak contentement rek ci plateau bi nga xam ne bokk nañ ko tey indi fi thème bu am solo nag waaw di yeete rek nag lu fi rafet rek yeete moo tax ñu koy def ngeen Dëgg la. xam ne yàlla suñu borom la waaye lu fi ñaaw rek Ñu jéggal ñu ngi jéggalu bu baax a baax macha allah di nuyu nag di jaajëfalaat ñëpp di nuyu samay waajur di leen sant di leen gërëm comme toujours ni nga koy waxee rek Dëgg ne la. lu ñu mën suñu waajur yi Dëgg la. la ndax ñooñu xirtal ci Dëgg lu la. baax Laa ñooñu dëgg la. nàmpatal ci lu baax ba lu baax loolu ñun moom rek lañ xam te si Dëgg la ñuy la. dox kon ñu ngi leen di ñaanal yàlla mu guddal seen fan Dëgg la. di profité itam di nuyu sama borom kër ndax saa su ne dama koy fàtte dëgg la mu doon ku baax Dëgg la, ku ma macha allah. bëgg samay doom tenir ma nag macha allah bu ma wanee ginnaaw moo gën si samay doom Dëgg la. toujours sama absence bu fa xale yi bu ma fa nekkulee mu ngi du leen di feeñ. taxaw du Dëgg la. feeñ maa ngi koy sant di ko nuyu Macha allah. borom maami buur yooyu macha allah dëgg la macha allah di ñu ngi koy ñëpp nuyu waale nag di baax a baax au jaajëfal passage dëgg la ma nuyu sama yaay gi sa kër ga moom tamit ziar naa ko baax a baax jëg ta wàcc waayam ayca ma tourné si Jo doom nday tey da nga woor wala dama woor te dama am jom est-ce que woor nga seeneen kii kii ba nga xamal su ma ko xamal yëpp kii du oor télé bi man nga liggéey maa yow kii dama am jom kii bu ñëwee doole may lay ubbi nga naan ñu ruube tuuti doole may lay ubbi nga doo oor tey moom nag ay côté 14 heures xool naa heure bi ne karaawul rek heure bi xaaj na xam nga doon continuer waaw tey woor nga sérieux waaw ah kon moo tax tey nga yaru moo tax ma yaru ëpp na di am ak contentement ak mbégte wax dëgg neex yàlla feggoog yéen ci plateau bu mag bi di Mayna Show waaw di santaat di gërëm ñi nga xam ne ñooy suñuy ñaari waajur bu baax a baax dama naan ñooñu duñu leen sant dese bor duñu leen sant rek am na lu ñu bàyyi waaye di santaat Aïda Mbaye bu baax a baax a baax a baax a baax dama naan lii lépp moo ko waral dëgg la di sant kenn ki nga xamante ne man naan mag la ci man waaye xarit la ci man lépp la ci man muy madame Diouf borom EIE borom école internationale d'esthétique di ko sant di ko gërëm waaye di ko jox wàccu waayam
di nuyu ku baax ci man sama benn géer bi nga xam ne dama naan diw bu baax lu ne la may jox muy Awa Diop depuis Nord Foire borom diw yu baax yi maa ngi lay nuyu di la gërëm waaye di la jox sa wàccuwaay borom gam yu baax yi kenn du moom macha allah. jaara Kër Massa tissu yu baax lay jox nee nañ ko fii ci Jama TV jaara tissu yu baax jaara greffage yu baax jaara accessoire yu baax une grande dame jigéen ji nga xam ne dama naan ñàkk tëdd rek lay dundoo teel a xëy guddee wàcc macha allah awa buuru këram jaara gay borom tissu yu baax yi yaa moom loolu gaaw leen ci Korité bi def seen ay commande da nga ñëw fii nag ci Jama TV solal ñu macha allah mu ngi noonu ñu ngi koy remercier bu baax a baax moom jaara comme ni ma ko waxee rek ñoom seen nit samay nit lañ samay nit seen nit lañ benn la macha allah ma ngi koy nuyu bu baax a baax waaye itam di si gërëm ak sant ki nga xamante ne ñoom ñooy ñi jàpp yëpp si liggéey bi macha allah ñi nga xamante ne ñoom ñooy joxe li nga xamante ne moom mooy suñu peñe ndogu yi ma bëgg nga di leen ma ñaanal saa foo leen toll rek di leen ñaan seen i wërsëg di gën a yokk waaye itam kenn du waa doole ma ñi nga xamante ne lu ñu soowul baaxul lu ñu caakariwul baaxul lu ñu leewul baaxul ndax nee naa la ñoom jaay dafa set seel lañ koo traité xool ko mu baax si biir baax si yaram am na soo yoo xam boo ko naanee sa put bi day xasan am yoo xam boo ko naanee sa day am arrière goût mais bii jamais de la vie nga am si loolu lu mel noonu donc ñu leen di remercier baax a baax waa dolli ma waaye itam remercier baax a baax Daara Khoudoss cosmétique remercier baax a baax aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Darou Salam textile global textile remercier waat baax a baax ki nga xamante ne moom mooy waa ñang tissu foofu sa Colobane marché Gambie comme ni ñu ko waxee woon di leen jàpp si lépp fu ñu mën rek dinañ si daal di jàpp waaye itam remercier bu baax a baax sama yaay Diop Gana Tabara comme ni ko taaware waxee rek nee naa ñoom ñun lu ñu mën rek si yéen la ndax yéen a liggéey bu rafet ba tax tey suñu borom defal ñu lu ñu defal ñu koy jaajëfal bu baax a baax di remercier samay rakk bu baax a baax remercier aussi ki nga xamante ne tey moo nekkoon si régie bi waaye itam remercier bu baax a baax ñi nga xamante ne ñëpp tey ñoo woote woon ñu bëggoon dugg ñu ma am mbégte bu baax a baax ak contentement jàkkaarloog sama ñaar ñi waaye itam di leen fàttali suba incha allah li nga xamante ne moom mooy jàng yooyu am fële si Touba Ouakam tan Fatou Bey di ko amal nekk jàll soxna si Jàll Murit moom mi nga xamante ne moom moo fi génnoon àdduna te ba léegi mu ngi woyal li nga xamante ne moom mooy programme bi donc ñu ngi si woo ñëpp suba incha allah bu sooba yàlla ñu ngi woo képp koo xamante ne tànkam oyof na rek nga daal di fay egg te xam ne du yomb sekkeen yeex jaween yeex yooyu boo leen kiiwee rek mën ngeen fa egg ay ka ñu leen jox dig dage est-ce que duñ ko def mercredi parce que suba comme fa la ñuy dem ñu def mercredi incha allah la ñuy defaat li nga xamante ne moom mooy émission bi waaye suba incha allah dañ leen réviser bu sooba yàlla li nga xamante ne moo fi am tey ñu leen remercier baax a baax di leen jox dig dage à mercredi incha allah jërë ngeen jëf